boo xoolee ñoom dañoo bàyyi ñun ba ñu déclaré suñu bopp ba def suñu demande ñoom ñuy soog a wax moom mais loolu lépp day wane ne ñoom dañuy provoqué rek parce que xam nañu ne Touba ak Mbacké ay bañkat lañ te tey bu Ousmane Sonko wootee Sénégal gépp dinañ mabbu ñëw te image boobu bëgguñu mu nekk loo xamante ne ñoom maanaam dinañ mën a digérer parce que li ñu bëgg rek mooy jëm ko empêcher moo tax ñoom ñu ne tamit dañuy def ñoom meeting waaye ñoom bu ñu leen bàyyee ajuma sax ñoom duñ def meeting kon dañuy war na ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk te Ousmane Sonko dafee dëkk am fi ndey am fi bàyyi bokk fi kon du ñu nangu nag maanaam ay nit jógee fële ñëw bëgg a yàq li ñuy def suñu meeting jàpp nañ ko te incha allah rabi dinañ ko def. bis bi man la Ousmane Fall. maa ngi koy séntu ci jàmm ak salaam nañu jàmm ak salaam. te it dañoo bëgg Sonko bu ñëwee. mu jox ñu ay procès nag normalement. te problème yi nga xam ne bii ne ci la ñuy jànkoonte ci Ndakaaru ñu koy riiral. bu mu ko fi indi. dafa indi procès. ak loo xamante ni bii ne dañ ci am yaakaar. mais nag vraiment ñu ngi gërëm Macky Sall nag. en tout cas gërëm Macky ndax mu ngi liggéey moom. na ko Sonko nangul nag ab liggéeyam. ndax moom itam bu ñëwee bu liggéeyee ba dem ñu nangul ko li mu liggéey waaye nit du liggéey ngay suul boo lëgatee boo ñëwee itam boo gasee gaa yi suul rek. Sonko moom dañ koo bëgg nag ñun ñëpp a bëgg Sonko. mais xalaatoo coow am si. coow du ci am jàmm rek moo ciy am ak salaam. ci barke Serigne Touba barke Mamour Diarra borom dëkk bi nañ ñëw ci jàmm ñu dalal ko ci jàmm ak salaam ñun daal dalal dañ ko ubbi nañ suñu. léegi waa APR yi nag. ñoom nañ topp fee man naanu maa ngi APR mosuma dem ci APR te du ma dem ci APR ba mukk. man maa ngi ci Sonko daal tey ba ëllëg maa sama jëkkër. jaajëf. fu mu ne falaa ne moom a yóbbu àjjana danaa bëgg Sonko. jërëjëf kon nag noonu la. réew moom boo nee maanaam na may doxee kumba am ndey ku moomul ndey ji am ñëpp dañuy daal di bëgg seen yaakaar day daal di bëgg a tax surtout nag ñun néew ji doole waaw moo tax président Sonko daal noonu ca kaw ci kanam rek lañ koy wax maanaam su fekkee ne waa pouvoir dañ fay jiitu nañ leen bàyyi ñu def li ñu bëgg a def ba seenu mat ñu dem su fi Sonko jiitoo tam nañ ko bàyyi mu def li mu war a def ba dem ñu door indi keneen leneen lu ko mooy lu ne ay jàppal ak baal dong lañ fi indi te loolu amul benn njëriñ réew mi moom ku koy jiitee noonu tam kenn xol yëpp lay woon ginnaaw